asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk jullit ñi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di leen ziar bu baax ñu ngi fii ci Ndakaaru ci université Cheikh Anta Diop ci bibliothèque bi nga xamante ne moo nekk ci bi université bi waa Daaray Kaamil nag ku ne xam ne dañ ko invité woon ci exposition bi nga xamante ne moom lañ jagleel Cheikhul Khadim ci ñetti fan yoo xamante ni journée scientifique la boo xam ci Sëriñ Tuubaa lañ ko def ñun nag bu ñu ñëwee def nañ ci exposition. waaye nag dañ fay gis lu am solo lu jar a xam lu jar a leeral ndax dafa am ay bindkat yu am solo yoo xamante ni ñu ci yoon wi te yoon wi war leen a xam war leen a jàppale war leen a jëfandikoo ndax kii ñi taxawal di suñ ndongo déeme di jàmbaar lool ci waar wi di bindkat ci lu baree bari rawatina ci yoonu murit ndax kat yoon wi ku ko wax na yoonu mbind la yoonu xam-xam la ndax ki ñu yaakaar di borom yoon wi liggéeyam moo nekkoon bind tax ñu xam ko léegi bind moom ci tax ñu xam ko am ñu ñëw nag ci waaram woowu di ko ci liggéeyal boo xamante ni dañ ko war a xam ndax fee ñu nekk di Daaray Kaamil di bibliothèque Cheikhul Khadim ñu bari lañ fay ñëw di ay chercheurs di ay enseignants di ay élèves. dañ fay ñëw bu baax a baax ay gëstukat buñ ñëwee nag ay différent lañ am na ñoo xam ci côté arabe bi ci lañ gën a concentré wu waaye nag am na léegi gis nañ lu bari ci ay côté français bi ñu ñëw di xool Sëñ Tuubaa ci wàllum français loolu nag yemul ci biir réew mi ak bitim réew ay étrangers yu bari dañ fay ñëw di gëstu ci téere yi léegi nag dañ fay gis kàngam boo xamante ni liggéey na ci Sëñ Tuubaa ci ay histoire am ci ay jaar-jaaram mën nañ ne xam-xam sax ci manière générale ci domaine yu bari ci ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñu ci biir réew mi bind na ci lu bari ci mi loolu bibliothèque bi nag nekkul rek wàllu mouridisme rek bibliothèque bi moom bibliothèque xam-xam la te xam-xam ku ko wax xam ne lépp loo xamante ni borom xam-xam la mu nekk ci réew mi war nañ ko xam moom suñ ndongo démé mi wax dëgg yàlla ñu dee fii ci exposition bi gis ay ouvrage am mu nekk ay ouvrage yu am solo yoo xamante ni tey jot na yoonu murid xam ko jot na yoonu murid jëfandikoo ko jot na yoonu murid jëriñoo ko moo tax bu ñëwee ci exposition Daaray Kaamil bi ñun ak moom waxtaan nañ ba indi suñuy xalaat mu indi xalaatam ba mu jël quantité bu takku ci ay livres jox ko Daaray Kaamil ngir yàlla ak Serigne Touba liggéeyal ko ci xam-xam téere yi mu fi indi tey incha allahu rabbi ñun luñ ci jublu mooy yóbbul ko salle lecture ba nga xamante ne ma nga fa nekk ñëpp di fa dajee di fa jariñoo buñ ñëwee mën a consulter ci livre am yooyu moo tax mu yëkkati lii ci nga xamante ne lim bu takku la ci alal valeur bu takku la ci xam-xam mu jox ko addee Cheikhul Khadim ca bibliothèque boobu Daaray Kaamil nga xamante ne bu ku ñëw ci salle lecture bi da nga ko fekk kon ñu jox ko rek moom mu présenté wu wax mooy kan wax ko ay jaar-jaaram ak yéeneem ci liggéey bi ak fu mu toll ci liggéey bi incha allah. asalaamaaleykum waaw jërëjëf sëñ Ousseynou xanaa sant ak gërëm rek parce que liggéey bi moom. ñoo ko bokk ñoo ko séq man nag ndongo Dime laa tudd yàgg bind ci yoonu murit parce que sama poème bi ma njëkk a def Sëñ Tuubaa maa ngi ko bind en 1981 ñu dugal ko ci benn téere bu ma génnee tudde ko une aube souriante ñu génne ko en France en 86 ba président Senghor sax bi mu ci jotee am maanaam ay wax yu ma ci wax gën a la góorgóorlu parce que am nga ay don poétique ci laa nag gën a gëm sama bopp jublu nag ci liggéeyal ci Sëñ Touba liggéeyal Sëñ Touba ci poésie parce que comme ni ko sëñ bi waxee rek samay miracle mooy sama mbind ñun nag ñu war koo fekk si ci waar woowu war koo liggéeyal liggéey bi gën a wesaare message am parce que Sëñ Touba maanaam du Sénégal Sëñ Touba est universel Sëñ Touba am ñëpp la kon nag dañ ko war a partager ba nga xam ne maanaam ñu weex ñeeg ñu jaune ñeeg ñëpp dañ koy xam comme ni ko sëñ Mountakha di waxee fu mu toll rek waaw loolu nag nekk ci waar woowu ni ko tubaab du tuddee ay passeurs de la pensée mouride lan waaw ci góorgóorlu nag parce que boobaak léegi li mu bind ci sëñ bi génn ko ci ay téere dem na pratiquement ñaar fukki tegal na bind naa aussi ñaari téere ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo xam ne bii
Harmattan moo ko génne ma prière sur Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam professeur Iba Der Thiam moo def préface bi beneen bi incha allah am na yaakaar dana génn ci gàmmu gi am na beneen boo xam ne bii ci màggal gi bëgg nañ ko génne nga xam ne loolu mooy sunu yitte mooy sunu liggéey waaw tey nag wax dëgg am mbégte lool bi ma gënee jàppanteeg sëñ Ousseynou ba mu wax ma ne ma kët maanaam seen téere yi yéen bindkat yi daaray kaamil dañ koy soxla dañ koy yittewoo yéen ñi bind ci sëñ bi di bind ci yoon wi daaray kaamil étudiants yi dañ fay ñëw chercheurs yi di fa ñëw touristes yi di fa ñëw kon seen téere yi dañ ko faa war a dugal ma am ci mbégte lool ne ko nag tey moom incha allah danaa def don bu am solo kii ko daaray kaamil bu ko defee ku fa ñëw gis kat ñun liggéey bi ñuy liggéey édition Texe nag laa yore man maa directeur bi ci biir édition Texe bare na ñoo xam ne yi maanaam ñeneen écrivain yoo xam ne dañoo bind ci yoon wi seeni téere mi ngi fii boole nañ ko ci di mbégte lool parce que ñun dara yitteelu nu lu liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo ñu yitteel moom la ñuy xëyee moom la ñuy gonte kon boog buñ taseeg lu mel nii nga xam ne moom mooy seen liggéey biir mooy seen liggéey biti kon nag dañ ci am ak cant di ci am mbégte lool ba incha allah jàppante bi dana gën a bu neex dana gën a dëgër nga xam ne lu ñu génne rek incha allah daaray kaamil dana ci am wàllam parce que suñuy téere actuellement booy xool presque fu ne daf fay dem am na tubaab yoo xam ne yi fi mu toll dañuy bind am na benn tubaab peintre bu mag bu nekk France bi mu jëndee sama livre fait aéroport ci Mukat distribution ñoom dañ fa am magasin ba mu demee beneen tubaab nangu ko ci moom fu ne wut na fa sama adresse ba mujj ko am ba bind ma di ma ne ma noo mën a def rek téere bi naa ko amaat ba ma yàlla dimbali ma mooy 1111 poèmes Sëñ Touba ma yónneewaat ko ñaari tome yi tome 1 ak tome 2 mu am ci mbégte lool daal may yónnee benn tableau bu mucc ayib nga xam ne ñun maanaam ñun sénégalais yi góorgóorlu ci sëñ bi moo nu war buñ ci góorgóorluwul da nga gis tubaab yi wala japonais yi dana ñëw fii féetuñu ca kaw am na benn japonais maa ngi koy nuyu Ibrahima la tudd moom presque chaque année dana ñëw ba sama kër jëndi samay téere chaque année professeur la fële au Japon nga xam ne ñun ñeneen xeet yi ñoom ña ngay góorgóorlu ci xam sëñ bi ñun nag ñu war cee nag gën ñun ñi nga xam ne fii la ñu war cee gën a ñoŋ gën cee jàpp gën koo def sunu yitte waaw di ci am cant rek di sant sëñ Ousseynou wax dëgg xame bi am na solo lool parce que lii rek mooy sunu yitte liggéey sëñ Touba rek mooy sunu yitte bu ñu gisee ku ci nekk nag ci waar wi wax dëgg dañ lay sant di la gërëm. bi maanaam mi ngi nii borom Touba la moom la sëñ bi di jàng nii bi en français la ak arabe édition bilingue la français arabe wax dëgg bi ñu ko sëñ bi gisee da ci am mbégte lool da ci am mbégte lool. te bu dul loolu sax maanaam kilifa yi fi nekkoon yëpp ku ci nekk buñ liggéeyee benn liggéey dana la ko won nga am ci mbégte alaaji baara 18 safar bii ba ma ci pare ba ma ko wonee moom moo ma jox ndigal ne ma tasaare ko am ci mbégte lool kon boog ñun amul lu dul sëñ Touba waaw amul lu dul sëñ Touba waaw fi mu ne nii pratiquement génnee naa publié naa lu mat 20 ouvrages ci lépp sëñ Touba la ak maam Cheikh Ibra sëñ Modou Moustapha sëñ Fallou waaw kon nag sant gërëm parce que maanaam moom ak jagle la rek dañoo xam ne sëñ bi dañoo liggéeyloo kon boog ñun loolu duñ ko gëmee duñ ko kafe duñ ko foye ci la ñuy nekk suba ci la ñuy nekk ngoon jërëjëf. waaw maanaam ndaw ñi moom lu dul ndaw moom li ko jik mooy xam-xam ndaw
lenn jigu ko lu dul yar ak xam-xam waaw ba xaalis moom boo gëmee ne suñ borom maanaam lim bind sa jëb yi da nga ci jot da nga xam ni da nga ci tey xam-xam ak yar mooy armu ndaw comme ni ko sëñ bi waxee ci waaw ci téeram yu bari sax waaw nga xam ne ñun maanaam xale yi moom comme ni ko sëñ Muntaxa di defee ci université bi nga xam ne lu dul yar ak xam-xam moo ko tax a jóg yar ak xam-xam réew mi àdduna réew mu raw ci loolu la rawee muy yar ak xam-xam waaye alal moom waaw diggante la rek wallaahi jërëjëf kon jërë ngeen jëf mbokk yi ñu leen di nuyu di leen ziarawaat di rafet lu baax sëñ Baye Ndongo mi nga xamante ne lim li indil Sëñ Tuubaa moom la Sëñ Tuubaa nekkoon lim indil Sëñ Tuubaa moom la Sëñ Tuubaa bëggoon kon ñi xamal rek ndaw ñi ñu gaawantu dem ci ay ouvrage am ndax lim def nii defu ko rek ngir am jot defu ko rek ngir denc ko defu ko rek ngir boppam daf koo def ngir jëriñ ci mboolem kuy ab taalibe murit ndax Sëñ Tuubaa kat yoonam bi ak moom lu ñu war a xam la lu ñu war a gëstu la ndax ay mbiram kat dafa leer ay mbiram du lu ñu làmbatu ndax dafa bind bàyyi fi yar bàyyi fi bind bàyyi fi lii nga xamante ne ñoom ñi nga xamante ne ay mbokk taalibe lañ ñu ci bari ci Sëñ Tuubaa ci arab lañ ko gën a xamee waaye ñoom ñëw ci beneen wàll gi participer ci muy wàll langue français ku ne xam ne Sénégal français moo fi diminué te nit ki pour nga xam ko il faut nga gëstu ko il faut nga jàng ko te loolu moom nii liggéey na ci lu bari bu ko neexoon bind benn livre na mag laa toog jar doy na sëkk waaye lu tolloog 20 yoo xam bind na ko ngir rek xam la Sëñ Tuubaa loolu jar na ko te jamono ji dafa jot ñu xam sëñ bi jamono ji dafa jot ñu jàng sëñ bi ndax sëñ Mouhamadou Mountakha mi tey yàlla nag fi yàlla yàggal lool te wéral ko wane na exemple bi université bi nga xamante ne waajur mu baax wa sëñ Abdoulaye moo ko fa bàyyi woon mu ñëw eggale ko ba ubbi ko ba ñi nga xamante ne ñoo fay jàng di génn di yor seen licence tey xale yooyu ci bare ñu ngi ñëw ci gëstu ak livre yi kon lii mu def ni tey ab cadeau la ab neexal la ab soññe la ci bépp taalibe ci bépp murit li nag bind ko rek ngir teg exposé ñu koy xool daf ko bind pour ñu koy dund di ko jariñoo di ko xam kon lépp lu ci waay soxla wala mu bëgg ko ci su ñëwee daaray kaamil danañ ko orienté am na ay livre yu nekk Touba bu fa dem bi ñu fa demee luñ soxla ci ay ouvrage am moom mii ma nga fa